avec toi. Si c'est là que tu as un Kenya qui a un cas de Ndjar, c'est ton problème. Si c'est là que tu as un cas de Koutine, tu as un cas de Fotana. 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 Tu as taxé li ñaa débërum ci ngeen ci grand problème nga ko xone baté sino man mi ngir kébé débër ngir déni ngir den noxu ni ko manna mo wax ra ngir den dubaay ant la ñi no xal sini max alhamdullilah ba mi kon du jé malaka salam alaykum ayo man da di chufay ay sha Allah ay sha Allah frans comme ça va bien e jomi ça va alhamdullilah nek rek xana war kun o mu xawara xar fam tan ay sha Allah nga me ça va ça va oui de nge mu tege seres ndano ñu man décidé nga sérébé xanu adi nga sérébé xanu agaru ki ablaye ndoxowé digge ndax ablaye ni goosa ngi nga ngi lu nantax no goos ñexne ya xumul ah aïssa ma ñaar yu so compendi nga mel man so compendi nga ngi ri katta nga commenté nga yaxali nduru naari katta nga nanti ci sel ngi dañ ñu ko ke angamul kenke ñam anoko ina parce que li nangi France do wacce na xam pay ra xibaare mbanan ngortel nok so xibaare mbanan nga sefen nga na tan kat jal jal digame ko nga ne ati nanga ina ke murundi na ngate europe kesu e goos na ma xani xi ankilu nanta ankilu nanta ngi ama nga sire ankilu nanta ngi dañ xal ngi dañ woge ngi an ca xafale wala ma fa ngi an ca xafale lenki ngi an ca xawale kuma tengtu na daye mur nga na yexe ti tambe ñexine ya yo frambre maduna suga ken da xamé inshallah ah ngi xan ke ñom mul de bari ken ke ñom la nga rek ka na lingo so xana kan re ah andre assalamu alaykum wa alaykum salam jang sa va sa va fu amo ani de por joran ngi am mugule ano xibar mo sa va am ko de am an ko la dam am bu nga sem si si way sino sa va yo wa chan xibar nga am la be de alhamdullilah amako so de lan tax barakallah an kam bien ci li kata nga de moko ali gadi aluma ne li angi dañ xale gaay setu problème gi anko aïcha way aïcha way aïcha wuro aïcha ki way aïcha xumel aïcha sowa armane ya gadi parce que fi dangi te gebe gir nana nga quoi ken ko yokon xibaare ngi quoi namu la wona ci fe kenya xibaare ngi mako bon angel tank taje bi xuna li ci jomu ñaka mo parce que yoro fani sosulum ko wacce gi da nga xare nga ma ñeri ando isa hada la do metro sino fi li leng ngeum gara gare fe voilà bon digam bani numu nek ya ko ngana pron na tu ko kamo ani tu yigo ando ya xare na ya do mi waxati ñani yi quoi gare fe anan ko do na city pour ya xare kenatu nante saram poso be ngana tong ma dunya gi ya xerona nga gare fe xare ñana xare xata nga xara fous de ber respect yogal no ke nga bëggon lay andala xare c'est fini yo yu xore yara gare fe je sais ki angol ñanga am fous de ber ni aïcha xata la domé an ko don citi anet link ko da nga na re aïcha problème de ngey nday masla nga fo wosunt ke nga man ko don citi quoi kamo nya dou dayigo kamo am dou na am nya dou dayigo am ko men aïcha ah ngi ngi dañ xare
ngat digam la nga baña mais est-ce que Aïcha aga comportement bi wacha est-ce que ngat nante Aïcha comportement bi wacha xari ngi mi bi gëna gina ñugo ngari lesma asan ke non non ndato ant ke ay kon anato est-ce que allo Aïcha fam wal kango aw ci la tan aw ci la tan ang dagar mané de wéra adin qata ni adin qata ko aran qata da gano xuma ken ko tarin qata ko aran qata ay aran qata do contexte bi tam ba dama ko wanda ngar ko yindanga yigo ñigo yana nga de way du fa mo xunu nga de mais Aïcha ngi da jax reen nga tout très bien encore un chiti angani andagani brene mo xobe fana encore un chit ana koy nanti ko yigo tanaranta kha a remplacer ni angi ngi yigo be comme serena tanki remplacer ni serena dans place wutu yigo mungudi nga ba come on amungudan yigo mungudi nga lo jena gen domi yigo ndo yigo ñani mi ñin fu laqi yigo mais yigo ndomi ya xero ni nga zenam ndomi ya xero ni nga mais anka anka man andiga mo buuta nga insiste ni nga mungudi ya non gem mungudi ay c'est trop l'essentiel nga kébé ko nga na rek méfier toi encore un titi anna koy Aïcha nanti yigo yana nga yigo bégué nga ya xarinti ya xéro nga yigo bégué nga ya xarinti ya xéro nga anga yo namu inshallah mi nga ki an nga kat nga tok nga encore un titi dé anna koy nanti yigo bégué nga ya xarinti ya xéro nga ya xarim xaw ya xéro nga mais ya xarim ya xari géré jall l'essentiel non ya xarim ya xari non non digamé nga ko wanda non ngeddatu nga ya xarim ya xari nga ya xarim ya xari nga kian nga ko wanda rek pour na inshallah ngend nga yo merci beaucoup ma fo ko inshallah ok wa nga mulo buru ñame ni amula man na ñaa fi glace xamara me nga anko xamara me nga mulo lu pourtant gani nga musselé dé walay xawa ci xori gala ntaze yi mia